ba fi tey danaa fesal lu doy xam ci ay wayam danaa xamal xamul mu xam xamal ku xam mu gën a xam ku bëgg a gis te bëgg a xam ne déglu xippi ay bëtam kenn du werante lii ma wax way xam yi xam nañ sama wax. dige bor la ñoo leen ko digoon fas nañ ko yéene matale mooy wane werekaan yu mag yi nga xamante ni ñoo àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñu tànn ci kenn ki nga xamante ni bokk na ca mag ña nga xamante ni ñoo ci jiitu woon jàkkaarloo woon ak Serigne bi ni ko da nga ni yonent bi yow a yow manit ma ni la yow a yow ñun nag ñu jóg fas yéene taxaw ni ko yow la yow Cheikh Massamba Diarra Mbaye moom mi nga xamante ni moo nu wanal ki ñu xamul woon nu nit ñu fas yéene leen koo wan ngir ngeen mën ko xam ndax ku wane ku feeñ faawu yow it da nga feeñ loolu la ñu fas yéene feeñal ci gëstu bu yaatu boobu dañu ko jagleel ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdoul Karim Samba Diarra Mbaye fépp foo xamante ni jeexitalam mi ngi fi ci biir réew mi dees na fa teg tànk ngir wane ko ba ñëpp gis ko ñëpp xam ni kii moo ni woon sëriñ bi yow a yow ñu nit ñu ni ko yow a yow kii ñu giseel moo mat a xam waaye kii ñu leen di wanit ku mat a xamle la. nee na yonen bi yow a yow mayit ma wax ko yow a yow bu nee ko yow ma ni ko yow ki ma gisee la ma ta xam buur yàlla may na maw kañam ma di asaanam fa mu jëm di tarjumaani lammiñam ki ma gisee la ma ta xam wax na yeneen bi la mu doon mayit ma wax ko li mu doon moomin mu def ma li ma doon ki ma gisee la ma ta xam nee na yeneen bi yow a yow mayit ma naa ko yow a yow bu ne ko yow ma ni ko yow ki ma gisee la ma ta xam buur yàlla may na maw kañam ma di hasanam fu ma jëm di tarjumaani lammiñam ki ma gisee la ma ta xam li le dufu këré ci man dafay ngërëm lu war ci man te may gërëm ki gën ci man ki ma gisee la ma ta xam mayami yaana dunu xul cofeel gi rew na sunu xol ba duggi reenam sunu xel rootul lu dul wanew taggam am na ci yooyu dunu ko wax am na ci yooyu nun mu ko wax ak ba ko ñooya moonu wax lay daggi xol tey dolli gëm wuutu na saa bay ñëwee ca la bokkoon te mujj wey fab nu nu ànd ak moom di wey dana nu wey foofu la gën a firndewoo ndax Serigne Touba Rasulullah daf ko tàmpe xam nga tey jii ngërëm bu la ko sa sëriñ waxee rek bu la nee gërëm naa la rek xol sedd na waaye tey sa sëriñ gërëm la ba pare jël tamponeel la ko ba pare falka ci kaw lalu palam dugal ci xambiri sangam yow ma lastu na ko laaj nu ne ko waaw te defi xaaj booba la door ni nan waaj te dal nu fay yenam sunu yoneen moo njëkke waaw naka ne waaw nu dal ni waaw soppa ki bañ ku ne ni waaw tey dégluwaati ndigalam ruu yi jungaama ndax ragal yi ak cofeel di leen yëngal am na keroog mu ñu xamal xam-xam ba tey lañu ko xam yeneen bi booba la nu wan kanam ñi gën booba la woon booba la Cheikh metteel woon murid yi booba la ñu am booba la Bamba gañe woon booba la waayam falu woon mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ne nag njëkkam booba la Bamba gañe woon booba la waayam falu woon mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ne nag njëkkam li leenu tegtal ba fi tey yaay njiit ci penku bi yow yaay njiit ci sow bi yow yaay njiit ci réew yemin yaay njiit fa gànnaar maam aadamaay bàyyu nit yoneen di bàyyi julit yow yaa di bàyyi julit fépp ku gànnaar njàccaar yi ñëw na fi yow gumbay palamtu di ñëw lu bay nataal di la wut si dew ba gànnaar te liiwu leen bu dëgër bur yàlla may nanu ndam lu kenn amul noo ko am laa faale gànnaar mbooloo mi naa ko yaa fi gën wii waxtu yow la ñu fitin yaay tinu yaa fi ku ñu tin
tinu fi kuy fekkew tagam buur yàlla yow la wàcce tey yaa hëtte mbiri ba fi tey sàmmal njaboot fi ku la fi fase du say giirub dundam ku déglu lii na xam ne lii yàlla ko def ku fekke lii te du far du mooyu lii defu ko kenn muy boppam gumba gu nangaaral taxul mu gis badar ba tey gisul jantum njoloor bu ñu wuril yoor yoor mu jàkkarloog jëm te gumba nag ba gumba jee gumba ci xol mooy wax ju jee yàlla nañu am gis bopp du jee ci bëti xol ak yu kanam buur yàlla mooy wane bu kenn defe ni boppama koon gis kile ab cër la boon buur yàlla mooy joxe mayam ku fekke kii te fekki kii te xene fii ba feete kii may la bu yàlla maye kii des na ña des